Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. jërë ngeen jëf gone gu jigéen gii di Dieynaba Baldé mook Tama tolloy bu mu guddi ñu toll ci réew mi l'observateur nañu ci xëtamu njëkk tuuxidu na gi ñu koy tudd fu ko waaye natt ci ak lëj rek romb na ko ubbil yéenekaay bi mu génnee ci coow li woon diggam ak Diop Iseg moom Dieynaba ci la ko rappeur bii di bi nee nañu dañ doon liggéey ñoom ñaar dem ba ca biir nag di doxaanante xale bu jigéen bi di Dieynaba Baldé daanaka mujj gi ca kër waa ji di biril fa la dëkkoon ca Ouest Foire guddik fukki fan ak ñett jàpp fukki fan ak ñeent ci weeru août ñoom ñaar ñu seetlu ne dañu leen a cambriolé sàcc seeni téléphone portable iPhone 12 Pro Max ak benn Samsung A10 ngir waa ji di biril ak benn iPhone 12 Pro Max ngir Dieynaba caabi oto yu biril sax ca cambriolage ba la demaale bi ñu ko wëree gisuñu ko ca lañ ca pare yéenekaay bi nañu bi ñu ci tegee ñeenti fan ca la am benn numéro free bu yónnee biril ay message ak ay vidéo ki photo yu doy waar yoo xam ne moom biril moo ca nekk ak yeneen xale yu jigéen ci anam wu jéggi dayoo teg ci bindal ko ci message ne ko boo bàyyiwul Dieynaba Baldé bul xam lu lay dal lii ab tëñ la rek yan bi dikkagul te su ma la ko xee war nga maa gëm maa ngeeg sa yeneen i mbir yu gën a garaaw yi te génnee ko du dara ci man ragaluma dawuma nëbbatuuma bu la neexee man nga maa woo journal bi nañu bi mbiri takkarnaase photo yeeg vidéo yi di ñëw message yi di ñëw ci la rappeur bi di biril demee porter plainte contre X waa division spéciale cybersécurité nekk ca di enquête ba seenub enquête téere ji ci ñetti nit mu di Dieynaba Baldé frère am Ali Baldé ak beneen waay bu tudd Pabba l'observateur nañu ci enquête ba ca la ñu xamee ne Ali Baldé frère Dieynaba Baldé moo nas pexe yépp cambriolage amu ca moom xale bu jigéen bi di Dieynaba Baldé moo roñ téléphone yépp ak caabi oto bi jox ko frère am moom xale bu jigéen bi di Dieynaba Baldé moo doon jël téléphone yoo xam ne ay mbindaanam ñoo ko moom di ci envoyé biril ay message ay photo ak vidéo yu bon te loolee ñaari mbindaanam yi dëggal nañu ko ci enquête ba dem na it ba yegg ci dem ci YouTube bi supprimer fa ay vidéo clip yoo xam ne Jibril Mbaye Fall di biril moo ko moom loolee rek la mu ko ca yàqal mat na fukki million libération nañu opération de destruction maanaam pexe yàq nit moom la Dieyna tegal biril wax na waa division spéciale cybersécurité li ko dugal ci li mu def nee na leen da doon génn ak biril dem ba am ay preuve ci ne biril da koy trompé ak yeneen xale yu jigéen ci ñoom Marichou ca la bokk moo tax ay 2 heures du matin mu similé ab cambriolage ci la jëlee téléphone yi waa ji ak caabi otom jox ko frère am ay vidéo ak i photo yu doy waar yu mu gis ci téléphone biril moo tax mu doon defante ak moom Dieynaba Baldé takk der yi yóbbu nañu ko démb ca canal bi nekk ca ginnaaw gendarmerie bu Foire ngir mu wan leen fa mu sànni téléphone portable ya ñu sànni coow loolee fële te wax ci leneen yëral xët mu njëkku La Tribune njëgu dund gi yokk di jol-jol yi jëm kaw la xëy di waxtaane journal bi bind na réew mi dara yombatu fi muy suukar si di diwlin gi meew mi lujum yi ciment béton ak fer facture ndox yeeg facture courant yi lépp a yokk ay millions yi doomi réew mi xiifa ngi leen di bëgg a yóbbu sil xafaar te li yokk joote ji ci njëg yi nag Tribune nee nañu ci Macky Sall la jóge ñu jógee ci Tribune daal ci Le Quotidien fanweeri milliards yi ñu bëgg a dugal ci tenue scolaire yéenekaay bi nee nañu mooy mbambu ci réew mi ba léegi yëral xët mu njëkku yéenekaay bi honorable député Cheikh Bamba Dièye bind na ab leetar ministre éducation nationale la muy saa koo xam ca leetar ba moo di bëgg ñu wax ko décision bi ñu jël projet bi ñu teg ban njariñ la am li am démb ca Pikine ci diggante militant yi jàppal tànk Thierno Alassane Sall ak ñi fa rek Amadou Diarra maire bu Pikine Nord loole bari na yéenekaay yu joxee dellu si Les Échos ci la bokk coowal certificat de résidence moo fa indi fitna xeexoo am fa kurpañ tàkk tojante bopp yaag toj wiitari maire ba lépp am na fa ñu gaañante yéenekaay bi nañu chef protocole bu maire Amadou Diarra dañu ko jàpp ndax nee nañu ab tabouret la jël dóor ko benn militant bu ci sens ak certificat médical bu weerante gi am ci diggante ñaari socialiste yi di Alioune Ndoye ak Mamoudou Wane jeexagul la yéenekaay nañu ginnaaw li xewoon bërki démb ca Parcelles Assainies ak li ci Mamoudou Wane waxoon ministre Alioune Ndoye maire bu Dakar Plateau moom it mi ngi leeral ni mbir yi demee nee na secrétaire général coordination parti socialiste de Mamoudou Wane li mu wax yépp dara amu ci man Alioune Ndoye dem na Parcelles Assainies jaale ji te dara xew fa source nañu Alioune Ndoye yamul foofu nee na Mamoudou Wane nit la ko ñaaw làmmeñ koo xam ne àddunaam yépp wër di saagawaate la Mamoudou Wane tekkiwul dara ci wàllu politique te fu mu yendu nag Amadou Ba ko fa yendal Alioune Ndoye nee na Mamoudou Wane Amadou Ba lay liggéeyal coalition politique yi ñuy dégg ngir waajal wootey local yi Vox Populi nee nañu dafa mel ni fii ñu toll ñi ci nguur gi ñoo jekkoogam ñi ci opposition bi ñàkk déggoo moo leen sonal te waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ngi nàmm seeni ngànnaay bu baax a baax firnde li moo di démb rek Macky Sall daje na ak état majeur politique am bu coalition Benno Bokk Yaakaar lépp ngir waajal local yi 2022 yi Sud Quotidien nañu opposition bi ci réew mi li ñuy jéem mu di ak booloo kon doo ko fekk ndax li leen njëkkata moo di ak déggoo ci seen biir ci biir yéenekaay bi xalaatu politologue bi analyste bi di Momar Diong muy wax ne noone rek la mën a demee ndax opposition bi ci réew mi ñoom ñëpp mënuñoo bokk booloo fare ci genn ak làng. NSIA Santé famille Werwerlé. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.